Voilà vidéo bi c'est juste pour leeral à propos des permis ginnaaw bu ma leen nuyoo sama gars yi permis B mooy dawal bépp moto boo xam ni 49 centimètres cube wala 50 jëm kaw ba egg au maximum 125 permis B soo leen ko déggee mooy permis bi nga xam ni mooy dawal oto poids léger même permis boobu dañ lay may nga mën a dawal moto ba 125 centimètres cube waaye nag bu weesoo 125 centimètres cube bu boobaa tu es dans l'obligation nga dem passé waat un autre permis bi ñuy wax permis de type A. Permis A mooy dawal toutes sortes de moto bépp cylindre boo ko amee moto yépp ngay dawal dara doolu tënk boo ko amulee nag nga toog ci moto boo xam ne moto bi 1000 la ba pare nga am permis B bu la alkaati bi jàppee ci tali bi défaut de catégorie la lay bindal waaye ba tey bokkul ak ki nga xam ne dafa dawal te amul permis kooku c'est un délit te délit ci yoon alkaati bu la jàppee daf la war a yeew yóbbu waru la fa bàyyi daf la war a arrêté délit ku ko def dañ la war a jàpp yóbbu loolu je pense que clair na beneen bi stop mooy passage des permis ñëpp ñu ngi naan examen conduite examen permis moto naka lay demee nekkul sa scooter ngay yore rek dem ñu jox la nga jàll déedéet examen conduite moto yaa ngi koy def ak moto vitesse premier bés embrayage deuxième bés embrayage troisième bés embrayage ba sixième moto yooyu noonu ngeen gis moom mooy jàll examen donc képp ku ko munul dès à présent boo mënee nga ku ko munul nga xam fooy jaar wala am sa xarit bu la jàngal mu mën la jàngal bu ko defee examen bu jotee nga mën a jàll tranquillement donc c'est comme ça que ça se passe dinaa ñëwaat incha allah ci yeneen vidéo beneen yoon jërë ngeen def